Papa Ngom ni mu bëggee nee na wóor na ma formidable dalade xoolal ci Papa Ngom ni bu nabee nee na wóor na ma formidable dalade xoolal ci Jambay Baal ni mu bëggee Arma leer na ma wóolu naa la chéri Yirim Ndeelo xoolal ci Papa Ngom ni mu bëggee nee na wóor na ma formidable naa sa soxla bi la gën a soxal soxna bi moo ma ci ne su bëggeel mi nga war a ne bi la yàgg dinaa yaa amaale yow yaa ma gën a loo waaw waaw ajal yow na ñëw wuti yàlla li mu ma sa ndogal dogal gi moom ma ci ne waaw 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 yaa amaale yow yaa ma gànnaloo Aziz Thiam aja ñoo na ñëw sa jabel li mu bari bari aagan man sama bos weesu na géej waaw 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 su ma demoon ba di jëfey dinaa sagu ba fafalaa ba tax na yaa amaale yow yaa ma gën a loo waaw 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 bi lay tumaani lépp nii la mu watt baax na lépp noon la asal loo daam lépp nii la dafay bal baax na chéri Arman mu watt baax na lépp noonu la Arman Njaay wooma tumaani noonu la bi lay tumaani lépp noonu la xolu Mbakke woona lépp nii la bi lay Anta Njaay lépp noonu la Anta Njaay Anta Njaay lépp nii la waaw walay Anta Njaay lépp nii la bi lay Anta Njaay lépp noonu la bi lay Anta Njaay lépp nii la waaw walay Anta Njaay lépp noonu la bi lay tumaani lépp nii la borom wali soob la lépp noonu la bi lay Anta Njaay lépp nii la Njaay bi lay Anta Njaay lépp noonu la doxal bàyyi ko mu dem
Opis dem ba siise